أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتينا بالظفر. yéen sumay mbokk yéen sumay àndandoo yéen sumay soppe ci yàlla, yéen waa daairatul ihsan, seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ibrahim Niang gën a siiwee ci Cheikh al Islam mooy nuyu képp kenn ci yéen ci turam ak ci jëmmam yëpp lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di wax ne ñëw nañ ak yéen tey ci bésëb àllarba tombeeg nisfu Shaaban bi nga xamee ne Shaaban xaaj na, bu ko defee fukki fan ak juróom moo des ñu dugg ci weeri koor gi incha allahu. di ñaan yàlla moo yóbbu ñu ci ak jàmm te may ñu kàttan ak wér ak i xéwal yu ñu ooree te tàggat suñu cër ci jaamu yàlla te lépp luñ ci def yàlla nangul ñu ko te yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne ñooy màng ngëneeli weer wi ñu nekk di Shaaban, màng ngëneeli weeri koor gi yëpp, ay bëccëgam ak i guddeem li ci nekk ci ay ngëneel yëpp yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne dañ yëngatu yu leen koy jox te yàlla nangul ñu lépp. bésub tey bi kon ñu ci yàlla defal nañu tawfiq ñu ci ñu tàmbali téere bi nga xam ne mooy Ashmawiya, muqaddimatul Ashmawiya bi ñëpp a xam, nga xam ne ñenn ci mbokki taalibe yi ci waa daayira bi ñoo sàkkoon ci ñun ne dañoo bëggoon ñu jàngale fiqh al islami comme ni nga xam ne ñu ngi jàngale fiqh tariqa ci ruhul adab. ñu tànnoon nag tàmbalee ko ci Ashmawiya ndax ñun ci lañ tàmbale woon jëm ci Laxdari dem ci Murshid Demet, moo tax ñu tàmbalee ko ci Ashmawi. di ñaan mbokk yi yëpp ñu ut ku ci amul Ashmawi ñu ut ko, wala sax danaa yónnee man bi ma ci am ci PDF waa groupe bi ku ne ci ñun am ko, ñu koy muzaakara. waaw ñu koy muzaakara. danaa ci profité na bala ñoo tàmbali téere bi pour wax dégg nga bayt yoo xam ne dafa am benn arab bu ko mosoon a wax ci weeri Shaaban di ci ñaaxe ci weeri koor, ne di ci ñaaxe ci waajal koor. waaja dafa waxoon ne izal ishruna min Shaabana wallat fawaasil shurba leylika binnahaari wala tashrab bi aqdaaxin sigaarin faqad daqa zamaanu ala sigaari. waykat bi dafa waxoon ne mu ne ñaar fukki fan ci weeri Shaaban bu wéyee wane gannaaw nga xam ne fukki fan rek moo des weeri koor gi ñëw te luñ ci waaja agsi, mu ne na nga jokkale say naan ak say lekk, nanga ko say lekk yi ngay lekk ci guddi gi nanga ko jokkale ak naxaar bëccëg gi, maanaam na ngay lekk bu baax ci bëccëg gi di lekk bu baax ci guddi gi di naan bu baax te xam ne léegi xam ne fukki fan rek moo dese léegi tey nga commencé dugg ci weeri koor di commencé xiif ak mar, kon na nga ko waajal ci fukki fan yi nga xam ne ñoo des ci Shaaban. kooku moom xam naa Fall la sant wala jàng wala jaañ, ab jaañ la wala ab Fallin. waaye Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bi mu gisee bayti yooyu, Cheikh Ibrahim dafa
taswib maanaam daf ko jubbanti dafa jubbanti bayt yi daf kaa jubbanti moom Mawlana Cheikh Ibrahim ni nga xamee ne moo jubbanti lépp moo jubbanti dégg yi ci alquran moo jubbanti dégg yi ci hadis moo jubbanti dégg yi ci waxi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu moo jubbanti lépp lu baax lu ne moo ko jubbanti moo ko defaraat moo ko beesal moo ko jegeel moo ko yombal. Cheikh Ibrahim ba mu liiree bayt yooyu waa ji mën ne dafa wax ne isal ishruna min chaabana wallat fa waasil shurba laylika binnahaari wala tashrab bi aqdaaxin sigaarin faqad daqa zamanu ala sigaari mu ne bu fekkee ne ñaar fukki fan ci weeri chaabaan passé na nga xam ne fi mu ne fukki fan rek a des koor ñëw bay boo ngay jokkale say lekk ak say naan guddeeg bëccëg dee ko jokkale rek te bul di naan ci ay ndab yu ndaw nag booy naan bul naan ci ay ndab yu ndaw booy dank bul dank ay dank yu ndaw mu ne ndax fi mu ne jamono xat na lool ci ngay dank yu ndaw wala ngay naan ci ay ndab yu ndaw waaw am fukki fan rek des weeri koor gi ñëw nga dugg ci weeri koor commencé xiif ak mar kooku moom ma ne jaañeen la ma ne wala fayen Cheikh Ibrahim nag ni mu jubbantee bayt yi Cheikh Ibrahim dafa jël bayt yi ne isal ishruna min ramadana wallat mu ne wax ji kay mooy isal ishruna min ramadana wala boo góorgóorloo ci ba weeri koor ñëw nga góorgóorloo ba am ñaar fukki fan yi passé mu des fukki fan nga xam ne ci fukki fan yooyu noonu mooy ashar awaaxir min ramadan nga xam ne ci la ñuy seentu laylatul qadr nga xam ne ni ko yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne iltimisuha fi ashar awaaxir dégg nga min ramadan fi ashar awaaxir min ramadan laylatul qadr dégg nga ni yontu sallallahu alayhi wa sallam waxee ne na ngeen jeex laylatul qadr yi ci fukki fan yu mujj ci weeri koor Cheikh Ibrahima nag moo tax ma ne la idal ishruna min ramadan wala ñaar fukki fan ci weeri koor bu passé mu ne isal ishruna min ramadana wallat fa waasil zikra laylika binnahaari waajee moom shurba la wax naan yi ngay naan ci guddi gi ak lekk li ngay lekk ci guddi gi na nga ko jokkaleeg bëccëg yi bu baax Cheikh Ibrahima def na la tudd yàlla ak jaamu yàlla ak zikkar yi dégg nga sa tudd yàlla yi jàng alquran yi jaamu yàlla gi jàng alquran gi yéeg jaamu yàlla yi kon ci naafile yeeg jàng alquran ak ci tudd yàlla yi ngay def ci guddi gi na nga ko jokkaleeg bëccëg gi bu ñaar fukki fan ci weeri koor passé na nga jokkale guddeeg bëccëg ndax ne fukki fan rek moo des ci weeri koor gi te ci la ñuy sentu laylatul qadr moo tax mu ne la fa waasil isal ishruna min ramadana wallat fa waasil zikra laylika binnahaari mu ne nag wala tarkan li aqranin sigaarin bu ci ut mukk ay àndandoo yu ndaw bul def ay gone àndandoo seetal borom itte yu kawe yi borom itte yu rëy yi ñi nga xam ne ñu ci jumaa yi julli ak naafila ñu ci jumaa yi dégg nga di wérdoo ñu ngay jàng alquran jéemu ñoo bàyyi benn waxtu mu passé lu dul ne ñu ngi koy dundal ci yàlla defal ñooñu ñi sa àndandoo dafa ñooñu ñi nga xam ne ñoo ngay rawanteeg moo tax mu ne la fa waasil zikra laylika binnahaari wala tarkan bul jeng li aqrani sigaarin dañu ànd ak maas gu ndaw gi ndax mu ne faqad daqa zamanu ala sigaari dégg nga jamono xat na ci di ànd ak ndaw loolu nag jamono lépp la ci xam loolu laa waxoon ne rek danaa ko fàttali man yàlla yóbbu ci ko jàmm ci koor ak jàmm te may ñu fekkee ak tal may ñu ci wér may ñu ci kàttan may ñu ci ay xew li ñu ooree te luñ ci def ci ay yëngatu jaamu yàlla luñ ci dundalee suñu alal yàlla nangul ñu ko yàlla may ñu fekk ko ay at yu bëri kon man ñu ngi bëgg a tàmbali tey téere bi nga xam ne moom la ñuy wax al-Ashmawiya comme ni ko ñenn ci mbokk ñi sàkkoo ci ñun programme bi nag nii lay tëddee incha allahu dañuy jàng bési altine fiqil islaami jàng bési alxamis fiq tariqa ci ruhul adab fiqil islaami ñu koy tàmbalee kon ci ashmawiya fiq tariqa kon ñu ngi mottali rek ruhul adab bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko incha allah noonu daal lañ ko bëgg a tëralee ñu ngi ñaan yàlla mu may ñu mu leeral suñu xol ñun ñëpp leeral suñu xel ba ñu mën koo joxe bu leer yéen ñu koy déglu yi tamit yàlla leeral seen xol ak seen xel ba ngeen mën koo déglu bu leer ñun ñëpp yàlla boole ñu tàggat suñuy cër ci ñuy jëfee ko te ñu jëfee yàlla nangul ñu kon ñu tàmbali bismillahi rahmaani rahim mu ne bismillahi maa ngi tàmbalee ci tuddi turi buur maa ngi tàmbalee ci tudd turi buur bismillahi yow mi nga xam ne yaay tàmbali lépp lu baax looy tàmbali da nga ko war a tàmbalee ci bismillahi mooy yaa ngi dimbali ko yàlla ci mbir moomu
moo tax moom ngi tàmbalee ci bismillah gi nga xam ne moom lay dimbandikoo ngi jëfe yontu yaa xam waxi yontu yaa xam sallallahu alayhi wasallam. kan mooy tàmbali Cheikh Abdul Bari moom mooy ki taalif téere bi di Ashmawi waa Misra la woon di borom xam-xam bokkoon ci tariqa bu ñuy wax tariqa Rafaiya boo nga xam ne sëriñi tariqa ba ma nga tuddoon Seyd Ahmad Rafai ku yéeme la woon ci ponkali xutbu yi la bokkoon ci tariqa boobu la bokk. moo taalif téere bi li tax mu taalif ko dana ko wax ñu bañ a dugg rek di guddal ñu bañ a nekk di guddal rek ñu tàmbali rek ndax dana wax mooy kan ci tàmbali téere bi dana wax li tax mu taalif téere bi mu ngi ko taalif ci fiqh dégg nga waaye nag fiqh bëri na ay yoon waaye moom mu ngi ko taalif ci yoonu imam Malik mazhab imam Malik bi nga xam ne ñun Afrique soo jant gi yëpp ci mooy suñ mazhab dégg nga ma ne bismillahi nag yow mi tàmbali yaay nattale li ngay tàmbali lan la. bu fekkee kuy lekk la maa ngi tàmbali sama lekk ci bismillahi. bu fekkee kuy naan maa ngi tàmbalee sama naan ci bismillahi. bu fekkee kuy julli li ngay tàmbali bismillahi nan noonu la rek la. bu fekkee kuy dégg nga bu fekkee kuy tëdd bu fekkee kuy génn kuy tukki kuy départ dem bu fekkee dégg nga lépp jëf yu baax yi nga xam ne nit a nga koy def di ko tàmbali rek di ko tàmbali bismillahi mooy dafay dimbali ko yàlla ca loola. loolu nag yontu sallallahu alayhi wasallam moom moo ko digle moom nag mu ngi ko jëf mu ngi ko jëfee ngir ñaari mbir bi njëkk bi mooy ne mu ngi ci roy alquran téereb yàlla bi nga xam ne ci bismillahi la tàmbalee. ñaareel bi mooy mi ngi jëfee ndigal yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax yontu moo wax ne kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahi fa huwa abtaru. bépp mbir moo xam ne mbir mu itteel la mbir mu am solo la soo koy tàmbali te tàmbalewu ko ci bismillahi mbir moomu yàlla dana ci rocc barke. moo na Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu danay wax ci ngëneelal dégg nga tàmbalee bismillahi lépp looy def mu ne dafa am ñaari seytaane yu daje woon di waxtaan. ñaari seytaane bu sew ruuj ak seytaane bu rëy lool bu xam ne dafa rëy ponkal. mu ne seytaane bu sew bi wax seytaane bu rëy bi ne ko yow noo def ba toll nii nga toll. mu ne ko xanaa dëkk ak ku sàggan rek koo xam ne li ko yàlla xéewal yëpp bu koy jëfandikoo daf ci fàtte tudd yàlla. xam nga ne kooku dëgg-dëgg ku sàggan la. du lekk ba tàmbalee bismillahi du naan ba tàmbalee bismillahi buy dem ci soxnaam du tàmbalee bismillahi lépp lu muy def ci lu baax daal moom du tudd yàlla. fay ñëw rek sooba ca rek su ko defee lu mu def rek ma bokkoog moom. buy lekk ma bokkoog moom lekk ba suur buy naan ba fa moom ma bokkoog moom naan bu màndi buy dem ci jabaram ma bokkoog moom dégg nga fu muy dem rek maa ngi ànd ak moom rek taxaw ko rek lépp lu muy jëfandiku rek ma jëfandiku ca man ak moom ndax du tudd yàlla. ku sew ki ne ko yow de kon sa waa ji mooy safaanal sama waa ji man de sama waa ji dafa farlu lool am itte lool li ko yàlla xéewal yëpp lu mu ciy jëfandikoo dafay tudd yàlla bu ko defee ma sori. buy lekk ne bismillahi ma sori buy naan ne bismillahi ma sori buy dem ci soxnaam ne bismillahi ma sori lu baax lu muy def daal ne bismillahi ma sori dégg nga moo tax tàmbalee bismillahi nag ci lépp looy def looy tàmbale ci lu baax loolu yaa ngi ci dimbali ko yàlla boobaa loo ngay tàmbalee dana mat dana barke dana baax dégg nga mën ngaa tàmbali dara tàmbalee ko bismillahi mat waaye du barke de ndax loolu yonentu moo ko wax yonentu moo ne lépp bépp mbir mu itteel mu am solo yaa ngi koy tàmbalee ko ci bismillahi mbir moom noonu yàlla dana ci rocc ci barke. beneen riwaaya mu ne alhamdulilah moom na Cheikh Abdul Bari mi dégg nga commencé na téeréem bi kon ci bismillahi mu ne kon bismillahi maa ngi tàmbalee ci tudd turi buur yow yaay nattale rek li nga wax ñun gannaaw dañuy nattale ne ñu ngi commencé suñu jàng mi ci tudd turi buur moom daf doon taalif ba muy taalif mu ngi commencé taalifam bi kon ci tudd turi buur ñun dañuy jàng kon ñu ngi commencé suñu jàng mi dégg nga ci tudd turi buur arrahmaani buur bi nga xam ne mooy xéewal mindaafoon yëpp ci àddina rahmaani mooy buur bi nga xam ne mooy xéewal mboolem mbindee fii ci àddina xéewal gi nag ñëpp ci yemoo jullit beeg kéeféer beeg nit keeg jinne beeg rab beeg dégg nga jamalaat lépp ñoo yem ci xéewal googu noonu dégg nga ni yàlla di tawalee tool yi jullit bi noonu lay tawalee ci tool yi kéeféer bi ni muy xéewalee jullit bi noonu lay xéewalee xéeféer bi xéewali àddina yi ñun ñëpp ci yem dégg nga moo tax rahmaani ni ñu koy firee mooy buur bi nga xam ne mooy xéewal mindaafoon yëpp ci àddina arrahim yi mooy buur bi nga xam ne mooy xéewal ñi ko soob ci àllaaxira
te yaakaar nañ ne mooy jullit yi nga xam ne ñoo ko daan topp dégg nga mu ne qaala wax na al cheikhu sëriñ bi al imaamu kay njiit al aalimu kay borom xam-xam al allaamatu kay xamaakoon kooku may kan Abdul Bari mooy turam gis nga cheikhu al imaamu al aalimu al allaamatu lii nekkutoon ci cosaan téere bi moom ba muy wax daf ne rek qaala Abdul Bari loolu rek la waxoon waaye taalibeem yi ñoo bindaat téere bi dugal ci cheikhu al imaamu al aalimu al allaamatu loolu nag moom mbaaxi taalibe la taalibe yàgg naa fonk turam yàgg naa fonk sëriñam di ko màggal di ko jox ay di ko rangal ay tur yu mag dégg nga bu fekkee ku mat sëriñ la nag muy daf ko yeeyoo taalibe du ñëw rek jaar ci turi sëriñam daf koy rangal ay tur dégg nga waaye na fekk mu yeeyoo ko nag dégg nga moo tax ñu nangul leen ko bàyyi ko ci nii rek mu ne xaala wax na ak cheikhu sëriñ bi al imaamu kay njiit ak aalimu kay borom xam-xam aalim mooy firi borom xam-xam rek allaamatu nag allaamatu bi ñu ko waxee mooy ku xam lool taagi taag mu baalaga la bu ko teg taa tanis du taa tanis mi ngi mel ni taagi nekk ci alfahama ad daraka dégg nga al xalifa dégg nga bu nekk mooy xalifa diw mooy xalifa nanga mooy xalifa dëkk sanga mooy xalifa diw xalifatu googu noonu taa googu noonu taa mu baalaga rek la mu allaamatu ñooyam dégg nga Abdul Bari mooy turam kon Abdul Bari mooy jaami yàlla rek jaami ki nga xam ne mooy aji bind al bari ak al bari u benn la rek mooy al xaaliq loolu lay firi mooy ki aji bind ji ki bind ki yet dégg nga boo demee ca axir xashir ca law anzalna huwa allahu al xaaliqu al bari u googu mooy al bari tur la tur yàlla mooy ki aji bind ji Abdul Bari nag mu ngi mel ne ko mu ne Abdurahman rek jaami yàlla Abdurahim dégg nga Abdullahi ko demet al ashmawiyu kay kojug ashmawata dafa askanu ci dëkkam dafa askan boppam ci dëkkam dégg nga loolu sax moo siwee ñi oye téere bi al ashmawi turi dëkkam la dëkk ba mu dëkk ca Misra dégg nga ashmawata lañ koy wax mu ngi mel ni rek nga ne as sénégaliyu kay kojug Sénégal wala nga ne al kawlaxiyu comme li moom la Cheikh Ibrahim daan faral di bind dégg nga Ibrahim al kawlaxi dégg nga rafaayu kay kojug rafaayi maanaam kojug rafaayu la ci tariqam rafaayiya la dégg nga waxoon naa la ko ci commencement bi Seydi Ahmad Rafaayi mooy sëriñu tariqa ba ñu koy wax tariqa rafaayiya moom ci tariqa boobu la tënku kon wax na la turam wax la turi dëkkam wax la turi tariqam pour wax la nga boo bëggee xam mooy kan nga xam ko ndax diine ku képp ku ci jàngale di taalif da nga war a commencé wax yaay kan ndax ñu seet ndax ku ñu war a jëlee ci yow diine nga am déet borom xam-xam yi dañuy wax ne inna haza al ilma diinun fanzuru amman taaxuduuna diinakum gis ngeen xam-xam bii diine la kon nag na ngeen seet ci kan ngeen jëlee seen diine du ne ku bind rek da ngeen a war a jàng lim bind du ne kuy wax rek ngeen ko war a déglu ndax mun na leen a réeral dégg nga mun ngeen a ñàkk bokk pas-pas mun naa ñàkk nekk commando ku yàq ko tax a jóg mu wax loo xam ne dana la réeral wala dana la jaxase moo tax du ku wax rek da nga ko war a déglu du kuy wax da nga ko war a déglu mën na laa réeral du ku bind rek da nga war a liiral lim bind nga war a tànn koo xam ne doy na la nga ànd ak moom di jàng ay bindam di topp ay dégg nga ay digleem dégg nga di déglu waxtaanam loolu soo ko defee doo réer waaye su fekkee koo jot déglu dañ la jaxase moo tax ñu bëgg borom xam-xam di wax mooy kan ñu xam kii am njàngam fu mu toll ak maanlu teem fu mu toll ndax ku ñu war a jëlee la ci moom wala ku ñu war a jëlee ci moom moo tax wax nañu moom moom fu mu dëkk wax ñu mooy kan wax ñu turam wax ñu tarixa bi mboobu moo tax mu ne rahimahu yàlla na yërëm ko allahu yàlla taala ma aji kawe li tax mu taalif téere bi nag moom la ñuy wax mu ne saala nii laaj na ma baadul asdiqaa yi lenn ci xarit yi wala kenn ci xarit yi an amala ba ma jëfat muqaddimatan akub muqaddima li muy firi mooy ci xam-xam fànn xam-xam boo dem rek am na muqaddima boobu li muy jëriñ mooy nekk laytaay ci xam-xam boobu boo ko peegee boo fexee ba maîtriser ko ba jàng ko ba mën ko su boobaa boo demee ci téere yu mag yi daf ci nekk sa ndimbal muqaddima daal mooy njëlbeen la ngay jàng ci xam-xam bu nekk rek la nga ciy njëkk jàng xam-xam bu nekk la nga ciy njëkk jàng la nga ciy njëkk jàng mooy muqaddima xam-xam bu boo dem nag am na muqaddima ci xam-xam yi naxwu ci xam-xam yi sarfu ci xam-xam yi balaaga dégg nga ci xam-xam yi fiq demeet dégg nga boo dem rek am na muqaddima yooyu nag boo ci góorgóorloo
moom mooy li ngay njëkk jàng, waaye boo ci góorgóorloo ba dégg ko ba xam ko soo demee ci téere yu mag yi rek mu nekk ci sa ndimbal nag du la jafe. kon dañuy wax ne maam alxaaji Abdullahi radiallahu anhu daf daan wax ne muqaddima yi da ngeen ci góorgóorlu bu leen ko xeeb di ko jàng bu baax, bul wax ne jàngoon naa ko, bul wax ne mos naa ko jàng, bul wax ne mën naa ko, dee leen koy nafat di ko fexe ko maîtriser. ndax nim mel moom muqaddima yi dafa mel ni rek ay mbote yoo xam ne dañoo am seen yaay, ngeen nday yi ñooy téer yu mag yi, muqaddima yi ñooy mbote yi, ñooy doom yi. soo bëggee ci yaay meew, ci ab gàtt meew wala ab nag akub dégg nga akub gëléem lu ni mel, jàppal mbote si rek, foo dugg rek yaa ji dana topp, bu ko defee nga ratt ko jëriñu. muqaddima yi noonu la mel. muqaddima yi boo fekkee ci naxu la fexe la jàng muqaddima yi ay juróom yaag ñoom mul xaag yooyu, da nga gis boo demee ci nday ñoom inu maalig yooyu dégg nga ñu topp la, ñu dafa yomb ci yow. bu fekkee fexe la ñoom asma yooyu, ñoom laxdari yu dégg nga ñoom murshid, fexe leen a maîtriser, fexe leen a jàng. su ko defee boo demee ci ñoom misbaaxu saalik ak dégg nga ñoom risaalaak ñoom dégg nga ñoom lawal, te yooyu yomb ci yow. demet téere bu nekk rek xam-xam bu nekk rek am na ay muqaddima yooyu noonu boo ci góorgóorloo rek dégg nga ñooy doom yi nday yi dañ la topp, te mooy téere yu mag yi. moo tax mu ne kenn ci xarit yi moo ko ñaan ne ko mu defal muqaddima boo xam ne daf koy def ci fiq imam Malik. fiq xam-xam la bi nga xam ne mooy jàngal mukallaf gi li ko war, li mu war a topp, li mu war a def, ni mu war a toppee ndigal boromam, ni ko boromam digal ni mu koy defee, ak bu ci juumee nu mu koy jubbantee, li ko boromam aayee nu muy def ba bàyyi ko nu mu koy teetee. loolu mooy fiq, jàngal nooy jàmmoo sa borom dégg nga ci topp ay ndigalam ak bàyyi ak teeram noo koy defee. léegi nag bëri na ay mazhab, moom nag ci mazhab imam Malik nga xam ne ñun ñi Afrique soo jant gi yëpp ci mazhab boobu lañ bokk, ci la ko def. imam Malik moo tax mu ne ala mazhabi ci mazhab al imam kay njiit mazhabil imam yi kay njiit Malik ibnu Anas kay doomi Anas radiyallahu anhu yal na yàlla gërëm ko. mu ne fa ajabtuhu, waa ji ko laaj na lay wax, mu ne fa ajabtuhu moo ko defee na man nangul ko tontu ko ila dalika bëgg a jëm ci li mu wax, li nga xam ne moom la bëgg moo bëgg koo defal, te mooy taalifal ko téere ak muqaddima bu jàngale fiqh, te maa ngi koy def raajiyan mbir moomu may aji yaakaar li sawaabi yoolab yàlla. lii nag mooy buntu mi nga xam ne moo ci njëkk. téere bi mu ngi ko taalif ci laab ak julli ak koor. julli laaba ko jiitu, te laab jàpp lañ ci gën di ittewoo, ndax moom lañ ci gën di bëri luñ koy def, moo tax moom la njëkkee. mu ngi njëkkee nag li nga xam ne ñooy firi njàpp. mu ne alam xamal waffaqaka yal na dëppale laak topp allahu yàlla taala mi aji kawe anna nawaqidal wudu yi firi njàpp ala qismayni nekk nañ ci ñaari xaaj. mu ne na nga xamal te yal na yàlla dëppale laak topp ci li nga xam, mooy nga topp li nga xam di ko jëfee. ne nawaqidal wudu yi firi njàpp xaaj nañ ko ñaari xaaj. dégg nga ala qismayni xaaj nañ ko ci ñaari xaaj. ahdaasin ay toj, wa asbaabi ahdaasin ak ay sababi toj. yi firi njàpp dañ ko xaaj ci ñaari xaaj. bi ci njëkk mooy ay toj la, xaaj bu njëkk bi mooy ay toj la. xaaj jëpp ñaareel bi ay sababi toj la. toj yi toj ñi ko daan jàngalee ñun nit ñi daan jàngale toj mooy lépp luy génnee ci jëmmi nit te génnee ci barab yi sobee tey lu ca baaxu génnee, loolu mooy toj. fa amal ahdaasu ndaal toj yi fa xamsatun juróom lañ. toj yi juróom lañ. salaasatun ñetti ya minal qubuli mi ngi commencé mu ngi génnee ci kanam lay génnee. toj yi nga xam ne dañuy firi njàpp juróomi mbir lañ. ñett yi ci kanami nit lay génnee. ñett yi ci kanam lay génnee. ñett yooyu mooy al wasiyu mooy al masyu kon al masyu wal wadyu wal bawlu. moom moo tax mu ne waxiya te ñoom ñett yooyu may wax nga xam ne ñooy génnee ci kanam. al masyu mooy masyu ndox la moo xam ne dafay génnee ci kanami góor
ci waxtu woo xamee ne dafay xelaat ba yëg ca bànneex ndox moom di génnee ci moom ndox moomu moom la ñuy wax masiyu. wala wadiyu nag moom gannaaw boo xamee ne nit ki dafa tuur ndox lay génn. nit tuuree ndox boo tuuree ndox ba pare lay génn gannaaw tuur ndox moom ci lay faral di génn moom. wal bawlu ak tuur ndox ñett yi ñooy ñi nga xam ne dañuy génnee ci kanam yi nga xam ne fa lay sobi di génnee. was naani ñaari yi nga xam ne mu ne dubari ñi ngi génnee ci barabi sobi ci gannaaw waxuma ñoom ñaar alxaayitu mooy dem joor war riixu ak ngelawal. ñaar yi génnee ci gannaaw nag moom juróom la waxoon ne ñooy toj yi. ñett yi ci kanam lay génnee ñaar yi ci gannaaw lay génnee. ñett yi génnee ci kanam wax na la ko masiyu la moom ci xelaat ba yëg bànneex lay génnee ak wadiyu te moom gannaaw tuur ndox lay génn ak bawlu te mooy tuur ndox. ñaar yi nga xam ne dañuy génnee ci gannaaw mooy dem àll ba olof di ko wax dem joor dem duus ak mooy alxaayitu dem joor war riixu ak ngelawal. ñaar yooyu ñooy ñaar yi nga xam ne ñooy génnee ci gannaaw. mu ne fa amal asbaabu kon yooyu ñooy toj yi fa amal asbaabu nag sabab yi nga xam ne nag moom ahdaas yi nag juróom yi nag moom dafay firi njàpp directement waaye sabab yi du nañ ñoom sabab yi ñooy firi njàpp de waaye lay firi njàpp mën na caa amee day sabab lii firi njàpp. waaw maanaam lay firi njàpp mën na caa amee maanaam day sabab lii firi njàpp mooy ahdaas yi mooy kon asbaab yi mooy lii sabab lii firi njàpp. moo tax mu ne wa amma asbaabul ahdaas yi ndara yi nga xam ne ni ñooy sabab yi toj yi bi ci njëkk mu ne fa nawmu mooy nelaw wa huwa te moom nelaw ala arbaati aqsaamin xaaj nañ ko ci ñeenti xaaj. tawilun nelaw yu gudd saqilun te diis yanqulu dana mu firi wudu a njàpp. nelaw yoo xam ne nelaw dafay sabab li firi njàpp maanaam lay toj njàpp mun naa jugee ci nelaw. nelaw nag xaaj nañ ko ñeenti xaaj bu njëkk ba mooy nelaw yu gudd te diis dafay firi njàpp. boo jàppoon tëdd fi nelaw yu diis te gudd boo yeewoo da ngay jàppiwaat. xasirun nelaw yoo xam ne nelaw yu gàtt la saqilun te diis yanqulu dana mu firi al wudu a njàpp. ay den ba tey bu fekkee ne da nga fee tëddoon nelaw yu gàtt waaye nelaw yu diis la. nelaw yu diis mooy lan? nit daal dugg na ci néeg bi ba génn te yëgoo ko jël nañ fi dara te yëgoo ko am na loo yore woon sa loxo wadd na la bu yàgg yëgoo ko yooyu nelaw diis na lu mu gàtt boo yeewoo da ngay jàppiwaat. xasirun nelaw yoo xam ne nelaw yu gàtt la xafifun te oyof laa yanqudu du mu firi al wudu a njàpp. bu fekkee nelaw ya dafa oyof ba pare te gàtt yooyu moom du firi njàpp yooyu yàqul njàpp dégg nga. tawilun bu fekkee nelaw ya dafa gudd xafifun te oyof dégg nga. yustahabu danañu sopp nañ rek aw du njàpp mi nu tukkee ci moom sopp nañ rek boo ci jugee nga dem jàppiwaat waaye nag toju njàpp waaye nag liñ bëgg mooy liñ sopp daal mooy nga jàppiwaat rek maanaam nelaw yoo xam ne dafa gudd te oyof boo ci yeewoo waxuñ la sa njàpp firi na de waaye nag li ñu sopp nag ci yow mooy nga dem jàppiwaat. kon ñeenti xaaji nelaw yi mi ngi noonu. wa min al asbaab yi bokk na ci sabab yi nga xam ne wa min al asbaab bokk na ci sabab yi leti yi nga xam ne tanqudu dana mu firi al wudu a njàpp. zawalul aqli muuram xel koo xam ne xelam dafa muuru bil jununi ci saddum jinne koo xam ne dafa am daal dañuy wax ne dafa amee ay rab léeg-léeg daal dafa toog mu dikkal ko mu daanu bu fi jàppoon léegi daanu léegi ximali kuwaat jugaat léegi jàppam fireeku na dafay dem jàppiwaat mooy kuy daanu ay jinne. wala igmaaw ak xëm boo jàppoon léegi xëm gaar la fi léegi nga xëm boo ximali ko da ngay jàppiwaat. wa sukkuroog mandi boo jàppoon léegi mandi fi léegi xeri ci saasi sa njàpp yàqu na fireeku na da ngay jàppiwaat. wayen taxidu dana mu fireeku waat du njàpp bi ci rëkkeeku te mooy murtat boo jàppoon léegi génn ci diine léegi murtat léegi génn ci diine loo gaaw a tuubaat duggaat ci lislaam sa njàpp li fireeku na dégg nga da ngay jàppiwaat yan ci yàlla musal murtat ndax murtat mooy képp ku murtat lépp loo musuna liggéeyoon ci lislaam dafay mabbu
dafay mel ni rek ku xéeféer bu soog boo tuubee da ngay mel ni rek xéeféer boo xam ne mi ngi soog a dugg ci lislaam léegi boo bi shakki ak ci sikk ku sikk tamit ci toj yow jàpp nga ba pare nga toog di xaar waa man ba ma jàppee ba pare ngelawal naa wala ngelawuma toj na wala tojut def naa fi lii wala defuma fi lii yaa ngi sikk daal ba xam yaa ngi amee njàpp ba léegi wala amee woon njàpp yàlla duñ ko jàmm ci sikk da ngay dem nga jàppi waat wa bi masi zakari ak ci laalam góor sàkkaram ku laal sàkkaram al mutasili bay aji jokk bi baatinil kafi dégg nga ku laal sàkkaram al mutasili bay aji jokk sàkkara soo xam ne dafa jokk ci nit ki maanaam nit ki sàkkaram kanamam góor kanam sa kanam góor kanamam goo xam ne dafa jokk ci moom wooñ kanam goo xam ne dafa dagg mu ñëw laal ko ni kooku moom firiwul njàpp waaye kanam goo xam ne ci moom la bokk ba pare jokk ci moom mu ngi taq ci moom kooku su ko laalee ci bi baatinil kafi ci biir tenxam fu mu ko laalee ci tenxam rek njàppam yàqu na bu fi jàppoon léegi tenxam laal sàkkaraam fu mu ko mën dañu laalee ci tenxam moo xam ci digg bi la moo xam ci baaraam yi la moo xam fu mën a doon dafay yàq njàpp li aw bi baatin asaabi bu fekkee daf koo laal ci biiri baaraam yi tamit dégg nga dafa yàq njàpp li aw bi jën bay xima bu fekkee daf koo laal ci pegg baaraam yi lay xonq daal ci loxo bi ba tey njàppam fireeku na walaw bi usbu'in zaidin même bu fekkoon ne baaraamu ndollant la mooy baaraam yooyu ñooñu nga xam dañu am juróom-benn baaraam in xasan dem yëg na baaraam ba bu fekkee ne ku am juróom-benn baaraam juróom-benneeli baaraam ba bu fekkee ma nga yëg maanaam boo ko ci kaata woon tey mu yëg ko bu fekkee ne baaraam boobu moo laal ci biiram dégg nga la laalee ci biir gi wala ci pegg bi la laalee sàkkaram gannaaw bu mu jàppee njàppale fireeku na wabil masi loolu mooy nga laal ku laal boppam waaye bil masi jigéen fekkee ne góor goo xam ne dafa laal góor déggal góor goo xam ne dafa laal jigéen wala jigéen joo xam ne dafa laal góor da ngaa laal ga nu mun a demee dañ koo xaaj ñeenti xaaj moo tax mu ne wabil masi ak ci laal waxu wate moom masu dafa wate moom ala arbaati aqsaamin xaaj nañ ko ci ñeenti xaaj maanaam laal nga laal sa loxo góor bu dee jigéen nga wala góor laal loxoom jigéen bu fekkee ne wala muy góor gu laal jigéen teg jigéen loxoom moo tax mu ne xaaj nañ laal googu ñeenti xaaj in xasada ndem jublu na lezata bànneex wajadaha te am ko fa alayhi aji sax la war ko du njàpp góor wala jigéen ku ci laal moromam te fekk lim ca jublu woon mooy bànneexu yëg bànneex dégg nga mu laal am ko ca kooku njàppam yàqu na wa in wajadaha walam yaqsidha fa alayhi alwudu wa in wajadaha ndem am na ca bànneex walam yaqsidha te moom jublu woon ca laal ga bànneexu waaye am na ko ca njàppam yàqu na wa in qasadaha bu jubloo bànneex ci laal gi muy laal walam yajidha te amu ko ca fa alayhi aji sax la war ko ba tey wudu njàpp jubloo ci woon dégg nga li nga ci jublu woon mooy bànneexu waaye amoo ko ca nag ba tey njàpp la yàqu na suñu sëriñ daan nañu wax ni kii moom moo gën a ñàkk chance ci woy laal yi moom mu ne wa in lam yaqsid bu fekkee ne jubluwu ca wa in lam yaqsid bu fekkee jubluwu ca allazata bànneex wala muy jidhaa te amu ko ca falaa wudu del njàpp wala di ko war yow sa loxo dafa laal kenn ci góor ak jigéen loxoom dafa laal moromam te jubluwu ci woon bànneexu amu ko ca tamit kooku njàppam yàquwut mu ne wala yantaqidu du firéegoo al wudu njàpp bi ma si duburi ci laal jëkkeekaay gannaaw wala unsayen du caagee nag dégg nga muy laal ñaari way yoore yooyu ci ron kanami góor am na ñaari way yoore yu ca nekk yooyu boo jàppee ba pare laal ko sa njàpp yàquut wala bi ma si farji saxiratin dégg nga wala du caagee nag laal peyi jigéen ju ndaw xale bu ndaw ku jàppoon laal kanamam dégg nga yàqun njàpp wala xëy in du firee ko njàpp wala du firee ko njàpp wala xëy in du caagee nag wëccu ku koo xam ne dafa wëccu njàppam loolu firiwul njàppam dégg nga wala bi akli laxmi jazurin dégg nga lekk yàpp gëléem du firi njàpp dafa am ñu wax ne dafay firi njàpp moo tax mu indi ko
dégg nga ndax li yonentu wax ne man akala laxma jazurin fal yatawadda képp koo xam ne lekk nga yàpp gëléem na nga jàppi loolu imam Malik nee na li ci yonentu jublu sallallahu alayhi wa sallam mooy ne dama raxas yu rek ndax dafay niin waaye waxuñ ne dafay firi njàpp am na borom xam-xam yi wax ne day firi njàpp moo tax moom mu indi ne du firi njàpp wala xijaamatin ak du caagee nag dégg nga nampatat dégg nga nampatat mooy koo xam ne dafa am ay deret yu bon yu nekk deret yu dee yu nekk ci yaramam mu dem ci ñoo xam ne dañ koy génnee ñu koy manque di ko génnee ku jàpp ba pare def ko loolu firiwul njàppam wala dégg nga wala fas din du caagee nag gàjji mooy koo xam ne dafa am gaañu moom tamit ci yaramam foo xam ne deret ju fa dajaloo ñu war ko ñu tàngal weñ ak weñ wala dara lu mel ni ki di ko caat ni dégg nga muy génnee ay deret yu ndaw pour deret yi di ci nekk génn loolu firiwul njàpp wala bi qaxqaxatin wala du firee ko njàpp bi qaxqaxatin xaqataay dégg nga fi salaati ci julli ku doon julli xaqataay reetaan loolu njàpp la yàqut waaye julli ga moom yàqu na moom wala bi massimraatin farjaha jigéen bu fekkee ne dafa jàpp ba pare laal kanamam maanaam laal péyam loolu du yàq njàppam waaye wa qiila wax nañ in altafat ndem lunkal na bu fekkee dafa lunkal baaraam bi dangal ko ni dóor ko ci biir fa alayhi war na ko bu doo njàpp mu jàpp wallahu taala alamu ma aji xam kon ñi emale fii dars bu njëkk bi di ñaan yàlla mu may ñu ko commencé nii ñu motalee ko ci alhamdulilah te yàlla leeral suñu xol ak suñu xel ba ñu ngi ko joxee leeral seen xel ak seen xol ak seen xel ba ngeen mu ngi ko dégg te yàlla tàggal suñu cër ci jëfee lépp luñ jàng ci dina allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam